kon def nga sa fulla ba ñëw toog nii yow Dadi li nga def lan la dama bëgg a comprendre lii nga def lan la yow lii nga ma wanoon yow bi nga may doxaan man na fi mbay lii nga ma wanoon boo ma wanoon li tubaarikàlla du ma dugg ci yow de yow war nga jàpp Aya toroxal ko sama kanam ba mu mel ni mbóot tam yi sa jabar yow nga wan ma ni ma man damaa fonk sama jabar man damaa nii man damaa naa ba mu dugg ci yow boole lu ma neex ak lu ma naqari yëpp tey yow yaa def lii yow yaa def lii lay laaj waaye nag kaay ma xamal leen man Mbaye Moussa Diamacoumba Sène mbañ ngoli Fatima jooju borom ngaay man borom fukki penc ak ñaari man sëtu la Daawru Mbay ku ma ñeewul sab aawa doo ma ñaarelee Paate gis nga li nga def dangay wax fan nga ko teg ma toog waxuma fan nga ko teg ma takk lépp lu ma fi am jubali waat sama kër yaay mais man yow waxoo ma woon ni su ma ñëwee ci kër gi dangay def ni sa aaw ba nga wax ma li nga def fan nga ko teg nga ne def nga sa fulla nii ba ñëw toog. d'accord maa ngi déglu baal maa xoolal pas de même ni de jéggalu dama ne li nga def nii Aya toroxal bi nga ko toroxal fan nga ko teg Paate. fais vite. Nafi est-ce que xam nga ni lépp lu yendu fii fanaan sama kër lu mu lay nëbbu na la wax lan la. kan lu may nëbb. est-ce que xam nga Aya fen rek lay def. lan la ma Aya di nëbb. laaj ko fen rek lay def Aya fen dafa mën a fen ba munoo sax comprendre waaye la mu lay nëbb ba nga ko xam dama nga laaj ko mu wax la waaye yow it tey def nga lu ma xamul ci yow. mu dangaa fen. lan laa fen. ndax da nga ko jàppale ci fen yi muy fen. non man li am ci kër gi rek laa wax gisuma leneen. gis nga ni mu jàppee Aya gis nga ni muy def Aya. Maya gis nga ni mu koy def. lan la def Maya. deful Maya dara. Maya yendulul Maya waxtaanul ak yaayam Maya bu nit ñi bu yaayam toogee sax ci néeg bi Maya ci saal bi lay toogee wala ci néegu xale yi. ki la nettali ku ñeme yàlla la man maa ngi fii ci biir kër gi te du ma toog man yow nga nekk sama borom kër ñuy toroxal say doom man ma di ko seetaan loolu amul wax naa la ko fee waxaan naa la ko benn problème bu ndaw la woon réglé nañ ko après jeex na. Nafi. oh my god. la mu lay nëbb na la ko wax. kon man su ma comprendre dafa am lu ma war a xam. te xamu ko demal mu xamal la ko. d'accord man tam maa ngi jégalu parce que man comportement bi nga indi tey moom laa xamul. man xaw ma toroxal doomu aadama xaw ma toroxal nit kon su ma nee ba toroxal sama jabar ndax tuddee moo ko sax toroxal lii ñun dañ nekk Europe Aya bu métti lool sedd bi jàpp ñu stress jàpp ñu ñu war a di xalaat suñu njaboot ñu war a suñu njaboot war a nekk ci des bonnes conditions ngay dégg loo xamante say doom dafa métti. bébé nee naa stress bi la ñuy dund stress bi may dund ñaari stress laay dund man stress kër gi ak stress Europe. te jàppalewu ma ci dara. jàppale ci kër gi lu mu bul wax loolu tout sauf ça loolu Aya takkul or Aya solul mbubb mu baax ndax sa njaboot loolu moom nanguwuma comme dafa am lu ma war a xam man dinaa def sama enquête ba xam li ma war a xam lan la léegi lenn laa bëgg nga bàyyi coow bi mën na nekk. d'accord bàyyi coow bi. coowatuma. d'accord calme-toi nga relax nga wax lan nga bëgg ma dem defaral la après nga dal promettre ma ni doo waxaat. non du ma waxaat. léegi lan nga bëgg. ma defar la café. waaw man lan moo xew ba jàmm suba ba tey maa ngi dégg ngay wax rek lan la. ñu laa doon waaj a wóolu sax yow. bi may voyagé dama la fi bàyyi ak sama yaay bëgg ngeen gérer ñu kër gi du ñàkk wóolu sax mais ngeen wéttali leen dama bëgg nga wax ma Aya ni mu géré woon njaboot gi nan la lan la ni mu ko géré woon. ah Paate xanaa jàmm ak salaam di la gérer kër gi wax dëgg yàlla moom Nafi Mbaye ñu nekk benn Nafi Mbaye jël ko magoo ko moom mu jël Nafi Mbaye rakkoo ko wax dëgg yàlla ñu bokk njaboot gi
man mii di seen njëkkee wax dëgg yàlla ñu teg ma fi ñu ma war a teg moo tax ma toog fi ba léegi de wax dëgg yàlla jàmm dee fi am ak salaam. naka jekk rek bu ma laaj ci laa xam ne doo wax dëgg. ah. yow doo mës a changé. man de parti dëgg laa wax de. parce que yaa nekk ci jàmm am na ñu nekkul ci jàmm ci kër gi. kër gi ah loolu wax dëgg yàlla yóbbuma ko moom yóbbuma ko moom. yow kañ ngay changé. yow lu tax doo mën doo wax dëgg yow da ngay fen rek ngay def waa génn néeg bi génn néeg bi génnal. man njëkkee kese laa de. nii nga mës a mel fen rek ngay def man dama xamul kañ ngay changé yow kañ ngay soppeeku jàppee ko nii rek ni nga yëg am jëkkër de fen rek depuis bi nga nekk xale bu ndaw ni nga ko jàpp amul lenn looy wax loo xamante ni da ngay ñëw laaj ko mu wax la mu jaar ci digg bi amul. nijaay man jàpp naa ni li sama yaay di wax Biba moo koy dóor dëgg la. Ose bàyyi lool ci suuf xam nga ne Biba mënul dóor suma yaay sa yaay mënu ko. loolu nga jàpp. ah mais loolu am. waaye de lenn xam naa ko. gis nga li sama yaay di dund fii man lu ko raw laay dund sama kër. yow mii. man mii de tum sama goro sonal na ma peeru sonal goo xamante ne foo ko natt rek weesu na fa déjà sama néeg nu ko neex la fay duggee amul fëgg amul yëglu amul dara. xanaa nit amul caabi. sama caabi néeg de la éliminé ci boppam. comment. tëj xalaatuma ko éliminé na caabi bi dindi serrure bi yàgg na nu ko neex lay duggee sama néeg li ma gën a metti l'autre jour mbalaan gi ma sàngoo nii man ak Moussa moom la ñëw muriñu carrément ne ko nii jug leen loolu gënul ne. te Moussa mi ngi fa. bi mu koy mujjee def barki démb yaram mi nen la fekk ma def man ak Moussa may wax Moussa ne ma kii mooy sama yaay boo teeloon a jóg li yëpp la ci fekk. sa goro dugg sa néeg muri sa malaanu bi ngay sàngoo loolu lépp am te waxuma boobu ba léegi. donc bi nga may yeb fii danga ma ne kër gi suñu askan xamuñu sëy fay kenn mos fee yenu ndabal fay ne ma yaa ngi dem waaye soo génnee kër gi xamal ne permettre lu ma nga ñëw fi di kalaame jigéen buy sëy du bari kalaame lu ñor nga wax lu ñorul nga wax dëkkal loolu sama nopp bi nag moo tax ma boole li ma neex ak li ma nakkari yépp noppiwaale ko mennum sama yaay moo xam li may dund kër googu sama yaay talul dara. dëgg naa bu baax li nga wax waaye sa goro yebul Moussa moo ma yeb ndax Moussa man ak moom ñoo toog muy góor yàlla may góor yàlla ñaari jeune toog muy jeune may jeune ñu waxante ay kàddu gor man ak moom ma ne ko maa ngi lay jox jabar waaye jox mu la mbaam jox mu la jàmbur jàppal ne kii si yow la bopp Moussa bi nekk kon jëfewul loolu lépp dina xam ne man tey ji joxuma ko mbaam te joxuma ko ñuy door guddeeg bëccëg dina xam ne nag laal na laalaati sama jarbaat la bëgg a toroxal di dóor guddeeg bëccëg Moussa de xuma kan waaye bis bu suñu bët di ñeentee man ak moom dina rëcc lu ma doon def lépp dina ko rëcc kooku moom na sax xel daal bu baax a baax Moussa yebbu ma benn yoon te xam ne kan mooy Mame Mbaye xam na ma doful junna jàpp ko te buñ jàkkaarloo ba mu wax ma wax dina xam ne lépp dëgg la ndax man joxuma ko jabar bu ñu dóor joxuma ko mbaam encore une fois de plus. baax na man daal xanaa wax ji sax a tax ma wax waaye de donc dinaa la ko waxaat de
gis nga bi baax mooy dóor sama yaay te boo gisee li tax ma wax la ko nijaay benn xaritu bi baax moo ñëw ba sama kër bu ñuy wax biyaa la waa ne ma biyee boo ngeen surveiller seen yaay bu baax ndax bi baax lim leen di won ak li muy dund ci biir kër gi du benn te xanaa kooku amul intérêt ñëw ba sama kër di fenal bi baax kooku de xaw ma ko waaye yow de xam naa ne xamee mu lay caaxaan boo demee ba àdd ci pour wax rek xam nga loo ci xam waaye nag loo gis nekk tey la sama problème kay mooy li nga wax dëgg la am du dëgg ana nan lañuy def rek ba démasquer loolu nga xam ne moom la ñu baat def ci li ngeen wax. leen daal laa xalaat gëm naa ne buñ ko tendre piège dinañ ko am. piège waa li may proposé. moo ñu tàggu fi tukki 3 jours ne ko dañuy tukki suñu demee bay dem. dinaa fexe daal noo jote caabi kër gi nga duplier ko suñu demee ubbiwaat ndànk ñëw su ko defee dinañ xam li muy dund noonu la wala du noonu wala sax li gën a yomb mooy jour bu ñuy dem bu ñu demee bay wàcc nga yónni ko dara ci boutique bi su wàccee ñu dugg ci chambre d'ami bee toog fa buñ fa toogee xam nga bu ñëwee duñu gis bu laajtee sama yaay ne ko dañ koo xaar ba sonn ñun dem nañu su boobaa nag xanaa duñ fi def wax toog lu teg bu dee li ñuy wax dëgg la dinañ xam vrai visage bi baa lan la. d'accord lii daal laa xalaat. tu as parfaitement raison wax nga dëgg sama problème kay mooy du may def ba jot ci kele bi. naa ko lijjanti. te it boo ko lijjantee loolu nañ ko def tay. donc bu ñu ko defee tey moom mën naa naan bu ñu ñëwee xam nga ñëw nañ ci kër gi tëb rek ba fee programmer loolu mën naa comprendre instant yi dañuy tàgguwaat ndànk ñibbi fii ak 3 jours. ginnaaw suba ñu ñëw fi. d'accord bu ginnaaw suba ñu ñëw tëral plan. d'accord am problème yow kay naa fexe jot ci kele bi rek. loolu bu bu jaaxle fekkente bi baa loolu lay def suñu jëlee ci kele ba tëral li ñu tëral dinañ xam ba xam bi baa mooy def. wala defut. ndax coow laa ngi bëgg bari. ku nekk mu ngi nekk di wax baax na. baax na waaye Moussa moom bàyyi ko sama loxo bu la am dara la metti. d'accord ok. Alima danga woo Paate wax ko lu xew ci kër gi man nii waaw yow mii yaa de Paate woo na ma léegi ci néegam dima laaj li xew ci kër gi ma ne ko man xawma dara li xew ci kër gi sikk naa lool nag bêtise bu ne def naa ko fi waaye Paate li ñuy bokk ndey ak baay yépp waxuma ko dara. Alima waxoo dara Paate li xew ci kër gi ah Alima xam naa la de wax ma rek bu dee yàq wax Paate ma xam. waaye ayaa dañoo toog fii waxtaan man la Alima ma woon na Paate waxuma ko dara laa waxul Paate ayaa nañ waxante dëgg nag gis nga la linge sale c'est lave en famille pot mi nan ko def ñaari sumb ak bàcc ak yalandi bu jaree bala ñu bala ko weer ñi war a gis ñi war a dégg yaa ngi dégg comme yaa ngi na fi mbay nag benn ngeen du ngeen ñaar bu dee daa am looy nëbb te nga koo waxtaaneek moom mu xool nu mu koy waxtaaneek Paate du dëgg. dama la xam lu may nëbb. déedéet damaa foog rek. dama la laaj dama xam lu may nëbb man. maa ngi jéggoon. yow du nee nga waxuloo ko amul problème man sama problème naa ko jënd sama bopp. man njëkk kese la. njëkk kese la.